internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey mercredi di 28 juillet 2021 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass dañ fa jàpp lu toll ci 17 passagers yoo xam ne ñoom dañoo bëggoon a génn réew mi te test ñu yoroon ay faux test Covid-19 li tax bañ teg leen loxo nag mooy benn plateforme numérique boo xam ne dañ ko fa def ngir contrôler lii di test ya. Baydi Seye te nekkoon maire bu Njaareem Limaamulaay fële ca Géejawaay moom moo génn àdduna démb ci mardi bi bu ñu sukkandikoo nag suñuy naataango yu waa SeneNews nee nañ dafa amoon lii di jàngoroy coronavirus. administration bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar nag ñoom nag weddi nañ ba mu set wecc information yi nga xam ne mu ngi circulé depuis démb te ñu siy wax naan dafa am 17 étudiants yoo xam ne dañoo faatu te amoon lii di jàngoroy coronavirus. ñoom nag nee nañ li ni mel amul te sax ñoom fàttali nañ ne bi fi mbas mi amee ba léegi ay xibaar yu wér te wóor lañ ciy joxe. bu dee tolluwaay jàngoro coronavirus sax ba sub tey bi ministère de la santé annoncé na lu toll ci 763 nouveaux cas wante nag am na lu toll ci 270 patients yoo xam ne wér nañ 58 malades yoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe ñu ngi réanimation. bésub démb am na 7 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di mbasub coronavirus bi fi jàng jógee ba bésub tey Sénégal compté lu toll ci 59 286 cas positif 46 038 jot nañ cee wér 1307 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk nii am na lu toll ci 11 940 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement 676 340 personnes jot nañ leen vacciné. ci mbirum vaccination boobu sax nga xam ne fi mu nekk nii nit ñu bëri dañuy daw di utali lii di centre de santé yi pour nag moytu dajaloo bu bëri bi ak yi ni mel ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité yi nag ubbi nañ yeneen 3 camps de vaccination fële ca place de la nation ci stade Léopold Sédar Senghor ak itam ci monument de la Renaissance. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy fële ca République démocratique du Congo foofu nag lu toll ci 7 militaires ak 15 rebelles dañ leen rey ci xeex yoo xam ne mu ngi am lu toll ci ñetti fan ci seen diggante foofu la ci nord-est bu dëkk ba. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon cour de cassation bu Paris ñoom nag dañoo rejeté ba sub tey bii recours bi nga xam ne Théodorine Obiang di doom ci président bu Guinée équatoriale wante itam di vice président daf ko defoon gannaaw bi ko cour d'appel bu Paris condamné ci février 2020 3 ans de prison yoo xam ne du ko tëdd wante itam 30 millions d'euros amende ak itam ñu teg loxo ci bépp alal boo xam ne am na ko. moom nag ñu ngi ko condamné woon pour détournement de fonds publics yoo xam ne mu ngi ko amalee foofu ca dëkkam. dañ koy jeexalee xibaar sport chaîne togolaise bii di New World TV moom nag fi mu nekk nii fédération internationale de football association muy waa FIFA dañ ko jox droit ngir mu diffuser intégralité coupe du monde FIFA 2022 bu góor ñi wante itam coupe du monde FIFA bu jigéen ñi war a am. en 2023 mu war ko diffuser nag ci lu toll ci 19 pays francophones Afrique subsaharienne yoo xam ne Sénégal sax bokk nañ ci. ancien président bu États-Unis di Barack Obama moom nag dafa rejoindre NBA Afrique en tant que partenaire moom mi nga xam ne dafa yàgg a bëgg sax sport bii di basket foofule ca NBA Afrique dina fa amal lu ñu naan participation minoritaire moom nag bëgg na sax financer li nga xam ne moom mooy ay programme jeune ak tam leadership bu fondation Obama ci li wër Afrique. équipe de football bu Côte d'Ivoire moom nag qualifié na ci quart de finale bu tournoi Jeux olympiques yi ci góor ñi gannaaw bu mu defee match nul ci digganteem ak Allemagne démb ci àllarba ji li ñu tey ci xibaar rafet seen teew lu ñu jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg